asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen ñi fi nekk ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ma jàmm di nuyu sama xarit Sidi Omar Kunta di ko ñaanal gudd fan ak wér di jaarale sama nuyoo ci moom mu tegal ma ko ci loo xalifa bi ak mbooleem njabootu Kunta yàlla na yàlla doon leen sutura ak gudd fan ak wér. yaakaar naa yéen ñëpp gis ngeen ma ci réseaux sociaux yi may wax tey maa nekk noonu Ousmane Sarr ci commune bi mu gën a noonu man Ibrahima Diagne imaamu ratib buy jiite juma taxaw fii di wax du ngeen ko gis man rek ngeen koy gisee. dama ànd ak Abdou Khadir ci Saint-Pierre moom gis na xam na ma bu baax li ma daan def fii mu jóge fi Ousmane Sarr ñëw li ma xam ci commune bi yéen Abdou Khadir xam na ni ci suuf si kenn xamu ko kon nag dinaa ko seere fii lotissement bi 4383 parcelles la Njaxate Amar Soxna Njenne am na foo xam ni 55% la génne pourcentage am na foo xam ni 40% la génne pourcentage lu bon am na 1200 parcelles yoo xam ni commune bee ko moom Ousmane Sarr moomu ko commune bee ko moom man ak yéen sama doom ak seen doom moo ko moom bi mu duggee ci dëkk bi dafa war a naa ñëw ci chef de village parce que commission domaniale da ngeen naa Abdou Khadir Kounta mais Abdou Khadir Kounta tur rek la ci commission domaniale boo xam ne bay def du ko fekke te boo demee ci dëkk dañ ni chef de village moo jiite commission domaniale bi maa ngi laaj Ousmane Sarr ndax bi mu ñëwee ci dëkk bi dem na ci xalifa bi ni ko jox ma ko ànd ak man pour mu xam parcelles yi ñaata la defu ko parce que dafay sàcc bu mag la sàcc bu mag la. Abdou Khadir a ngi nii bépp parcelle bu nekk njiite maa ko génnee li may wax nag kum neex waxal maa tay bépp parcelle bu nekk njiite maa ko génnee njiite rek laa wax am na fa 302 parcelles yoo xam ne commune bee ko moom mais Abdou Khadir saa ma Moussa di discuter ma Ousmane Sarr ci parcelle yi billahi su ma koy Abdou Khadir loo ci wax mu ne man Ibra sama deret dama koy sàmm sama deret dama koy sàmm dama ànd ak maire mais bokkuma ak moom day dem bàyyi ma fi kon duma fi sama loxo du takk ci lenn ëllëg ñu ma koy waxal doomu kilifa laa Abdou Khadir billahi wallahi taalahi xaw ma lenn la ci susu lu tax boo ko xamee ne dama koy wax ndax ñëpp man xam ne Ibrahima Diagne faalewul dara yàlla rek laa ragal waaw Ousmane def sàcc googu ma taxaw njiite wax ko ci rajo sociaux yi ma dem mairie ba benn waay ni ma Ibrahima Diagne gis naa la ci réseaux sociaux nga xas ma ne ko maa tay da ngeen di ay sàcc yu mag ngeen parce que alale askan wi ngeen war a jox doomu Ndiassane ñu am ay kër doomu njiite am ay kër ngeen jël ko di ko jaay pak 500000 pak 1 million bu ko am ñotee ngeen jaay 10 millions 3 millions di nax ñu amul xel jënd juróomi nag dugal fa jox leen pak yi seen doom yi loolu la wax léegi nag ma bëgg leen wax yéen waa Ndiassane ñu waa njiite de wóoluwuñ leen moom wóoluwuñ leen de parce que bu ngeen melee nit ñun dañuy gagné comité rural bi 100% barke alxuraan karim xam nga tax ma wax ko man lu ma dugg dama koy calcul 9895 moo bindu électoralu Ndiassane ak Baliga rek boo ko divisé par 3 rek électoralu Ndiassane par Baliga rek jël na benn tiers bi kon Ndiassane bu wote woon massivement Baliga wote massivement ngeen jël commune bi loolu tax na benn bi am na lu am solo lu ngeen waxul man damaa déglu parce que man damay siwóor mbir keroog ba ñuy dugal liste yi dama toog ba minuit ma dégg rajo bi wax loo xam ni dafa ma tiital ma ñëw sëñ Maam ma wax ko ndax dafa ni commune Serif Lodé am na ancé ñu ne luy ancé bi mu ni maire bi fi nekkoon la état jiital mais sëñ bi nee na ñu jàppale Abdou Khadir Kounta mais sëñ bi dafa sañ loolu lu tax sañu ko lu tax sëñ Baara nekk Touba di xalifa jël doomam sëñ Fallu jox ko commune bi waa Touba kenn yënguwul lu tax Touba Macky Sall ni parité la ñuy def parité góor jigéen ñu ñëw sëñ bi ni ko benn jigéen du bokk ONC yi commencé wax góor jigéen ñi Touba ñu leen ñun li sëñ bi ne def la ñuy wax ñun bokkunu yéen waa Ndiassane lu tax amu leen fulla jooju man xooluma gis nga Abdou Khadir baya boo nga yàq baya boo nga defar xam nga man laa défendre kaddu sëriñ bi laa bañ mu fanaan àll man Ibrahima Diagne billahi maa la gën a sonn yoo xam nga ne maa la gën a sonn billahi maa nelawatuma lekkatuma naanuma ndax commune bi dafa war a am kilifa waa Ndiassane la fi yàlla te ñooy kilifa gi nañ jël commune bi jox la
ku fi nekkal Cheikh bu ëllëgee loo neex yaay dogal loola fi war a am loolu la yàlla dogal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. jërëjëf imam.